ak Fils de Ndiéndé Fils de Ndiéndé ak Bébé Zoro ñoom ñaar ña ngay leewtoo ñoom ñaar ña ngay leew Fils de Ndiéndé ak Bébé Zoro ma ngay cokkaas jaxante nañu fàq na ko mu bañ ndeysaan Bébé Zoro téye na sa loxo ba ñu korante ñoom ñaar arbitre bi àtte na leen dafa jàpp respect Fils de Ndiéndé dafa jàpp ca respect ya arbitre bi sifflé waat na daw na tóor Fils de Ndiéndé ngay tóor Bébé Zoro ngay jàpp di manœuvre daw na jàpp ko dugg génnaat Fils de Ndiéndé ak Bébé Zoro Bébé Zoro jàpp na Fils de Ndiéndé jàppul fenn Fils de Ndiéndé ngay tóor Bébé Zoro ak Fils de Ndiéndé ndeysaan ndax fa ñu jàppante baax na Bébé Zoro arbitre bi àtte na leen yàbbi na ko dafa xoj avertissement Fils de Ndiéndé arbitre bi sifflé waat na ko Fils de Ndiéndé doxaat ca kaw Bébé Zoro ñu daw jàppante waat ñoom ñaar Fils de Ndiéndé dóor na ko mu sigi Fils de Ndiéndé jàppaat na ko Bébé Zoro ngay fayu Fils de Ndiéndé xeex nañu Fils de Ndiéndé ngay dox ca kaw mu ngay dóor Bébé Zoro Fils de Ndiéndé Fils de Ndiéndé ngay dóor Fils de Ndiéndé ngay dox di gérer combat bi ndeysaan ndax moo am avertissement moo am avantage moom Fils de Ndiéndé ba tey ña nga ca waat Fils de Ndiéndé ak Bébé Zoro waaw mi ngi noonu sama gars yi deuxième mi-temps Bébé Zoro jëli na ko léegi Fils de Ndiéndé tëru ko plaqué xeex daw génn saaku yo da ngay raak sifflé waat na combat bi arbitre bi Bébé Zoro am na 3 avertissement Fils de Ndiéndé am ñaar Bébé Zoro 3 bu temps bi jeexee Fils de Ndiéndé mooy am ndam ndeysaan noonu la fa demee kon Bébé Zoro daa war a accélérer bëre lu mu am jël
lu mu am jël Zoro Bébé Zoro ak Fils de Ndéné ndeysaan Fils de Ndéné ngay dox di gérer combat bi ndeysaan ndax moo am avertissement moo am avantage moom Fils de Ndéné ci ñenn ñi combat mooy priorité ci ñeneen ñi ñu jéem a branché xoolal ci entrée bi rek ci entrée bi nii à gauche nga débranché nga branché fa boobu Bébé Zoro ma ngay forcer combat bi fa ñu jàppante mën nañ faa yàgg Bébé Zoro ñu dóor ma ngay dugg ci cadre gi di dóor ma koy forcer biij na ko mu bañ raag nañu ñoom ñaar Bébé Zoro da ko bëgg a génnee ñu tolloo dàq na ko arbitre atte na combat bi woo na ko day dem ardo arbitre sifflé waat na ndeysaan Fils de Bem astafirullah Fils de Ndéné ak Bébé Zoro ba tey ndeysaan te ma sang Zoro ñëw ndeysaan bu taa bi jeexee Fils de Ndéné la ñuy jox victoire bi ndax moo am ñaari avertissement adversaire am ñett arbitre ba atte na combat bi avertissement Bébé Zoro 4 avertissement 3 Taaba jeex na Fils de Ndéné am na victoire yëkkati nañ loxoom